am benn sëriñ boo xam ne sama benn dëkkandoo moo ma booleeg moom sama dëkkandoo bi nag sama morom la bi ma yóbboo ci moom mu xoolal ma sëriñ bi mu xoolee daf ma ni jox nga sa ay kayit koo xam ne ku ñu xam la ci réew mi ma ne ko dëgg la mu ne ma de dina sotti de mais dafa laaj tuuti ay ñaan léegi nag danga may jox 15000 ma ñaanal la ma ne ko man liggéeyum maa ngi toog 15000 yooyu amuguma ko mais su maa ngi dem su ma amee nag dinaa ñëw ma jox la nga defaral ma sama yaram mu ne ma waaw ne ma en plus tam dangaa amaale ay àndandoo ma ne ko waaw ma dem bi ma demee comme li ñuy wax ñëpp rek ñu wax la comme li ñuy wax ñëpp li lay wax la ñuy wax sa morom yëpp voilà comme li ñuy wax ñëpp moom lañ ma wax ay àndandoog ay am na def tuuti ak soo defee tuuti ñaan dina sotti man aussi tamit ma dem bi ma demee tamit 5 jours après ci la ma xale bu jigéen bi téléphoné ma ne ma sëriñ diw nee na soo amee 7500 nga ñëw mu commencé la en attendant parce que moom dafa war a delluwaat ma wax ko sama yaay yëkkati 7500 jox ma dem jox ko mu am ay affaire yu ma jox ne ma lii da nga koy sangoo ay gàllaaj yu bari moo nekk première sëriñ bu ma mës a jox gàllaaj ci sama àdduna ma sangoo ko bu xaaba bu ma mës a jox dara ci gàllaaj ma sangoo ko ci sama àdduna am naa fanweeri at ak ñaar léegi nag bi ma joxee ma commencé di sangu ba affaire bi am 1 mois ma dellu ci moom ne ko yi ma joxoon jeex na mu joxaat ma may sanguwaat di sangu ba mu mat 2 mois 10 jours ma dellu ne ko affaire bi de man na ñaari weer ak fukki fan ba tey man gisaguma dara li tax ma doon sangu mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma gis nga dara ma ne ko lu ma gis mu ne ma borom kër ma ne ko wax dëgg yàlla kenn taxawul de wax ma waxi borom kër mu ne ma man maa la bëgg a takk ko takk mu ne ma waaw ma jaaxle man tam xamatuma lu may wax ma ne ko waaw léegi baax na da ngay ñëw waxtaan ak samay waajur ma ñibbi mu nekk bisu altine noonu rek noonu ma génn bi ma génnee tamit tiit naa en plus xam jaaxle naa maa ngi naan waaw man est-ce que man nit laa kii lan la war a. garab yi yaa ko doon sangoo wala moo la doon sangoo moo la doon sangoo déedéet suñu kër laa doon sangoo yëpp dëgg lépp suñu kër laa ko sangoo. léegi nag après bi mu waxee ma loolu ma dem wax ko sama yaay ci guddi gi sama yaay mu ne ma moo la wax loolu ma ne ko waaw mu ne lii doy na waar de ma ne ko waaw doy na waar kay. bi ma xëyee ci ëllëg sax ma laajte waat am na benn femme boo xamante ne moom tamit day seet nii rek mais moom du def ay liggéey ma dem jox ko 500 mu xoolal ma mu ne ma am na ku la doon jox ay garab ngay sangoo am na jox na la garab bu ñuy sangoo juróom-ñaari fan am na boo xam ne weer ak fukki fan am na boo xam ne ñaar fukki fan ak benn ma ne ko waaw mu ne ma jox na la lu ko takk ak loo naan ma ne ko ndaw soosu mën naa seet billaay mu ne ma jox na la loo takk ak loo naan ma ne ko waaw mu ne ma jekku na la da lay takk de ndax moom dafa pare nag laa la wax ci bépp loo xalaat ak loo xalaatul yépp pare na ci mais bu la takkee tamit du yàgg tey wax dëgg ni mu ko waxee tam noonu la demee bu mu takkee weer la am mu commencé bi mu jour bi mu njëkkee takk dafa ma ne tey muy dimanche ci ëllëg sa altine rek mu ne ma xanaa tey de damay ñëw reer si ma ne ko joxoo ma lu ma lay defaree reer de mu ne ma nga lijjanti ko ma ne ko lijjanti man mënumaa lijjanti mu ne ma nga leb ma ne ko fi ma dëkk yàgg naa fi mais musumaa leb kenn dërëm man duma leb mu takk la say parents sama yaay sama papa moom dafa gaañu an say mbokk ak sama nijaay sama ñaari nijaay ak sama benn bàjjen ñoom ñoo takk sëy bi ak sama yaay waaw moom ku mu yabal moom ki mu yabal dafa ne woon sama yaay ak sama nijaay bi am na magam boo xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk baay ak beneen rakkam boo xamante ne moom moo ko mag ñoo bokk ndey ak baay ñëw si takk gi léegi nag moom xamoo benn mbokkam déedéet xamuma benn mbokkam mais doo leen bàyyi di bazar day seen bopp noonu ku lay takk xanaa dina indi ay mbokkam ak nga xam nit ki bala ngaa dugg ci moom effectivement bi takk gi dafa ne woon magam boobu ak rakkam ñooy ñëw ci takk gi bi ñu ñëwee ñu ñaan si dañu jubali directement ci jàkka ja fekk fa sama ay mbokko ñu mayee bi ñu mayee ba pare nag ci la sama nijaay mu ne ko am ku mu gis mu sol ay yére murit mu ne ko xanaa yow yaay magam mu ne ko déedéet ak yeneen ñaar ñoo xamante ne ay liggéey moo leen boole woon ak moom ñoom seen ay clientam la ñoon daf leen di liggéeyal ñu gis ko après bi mu waree takk jabar mu yabal ñooñu ñëw bi suñuy waa kër ñëwee sama ñoom nijaay ak ñooñu noonu ay dëkkandoowam ak ay mbokkum muritam yooyu bi ñu ñëwee ñu ne ñëw suñu saal ñu commencé waxtaan ba ñu kii après sama nijaay mu ne ma kii de benn mbokkam ñëwul ma ne ko après ñooñu dem ma jël téléphone woo ko ne ko waaye sa mag bi nga waxoon ak kii bi kenn gisu leen de mu ne ma waa parce que Touba moo sori ma ne ko lu mu sori say mbokk war nga leen a jaral ñu jug après ma bàyyi noonu mais bi ma waxee ne ma nga débrouiller wala nga leb foofu nag laa commencé man tam jël sama recul bu waxee ay ne damay fanaan si seen kër ma ne ko suñu kër mënoo fee fanaan parce que ñun néeg ak saal kese la ñu am fii xajoo fi mu ne waa kon léegi après naa la utal néeg mais xam nga man 15 jours laa war a am fii dama war a delluwaat amaat fa 15 jours donc mënuma takk jabar wa wacc ko fi te duma fanaanoog moom kii nii kaa ma ne ko waaye xanaa soo demee fas yéene woo ñëwaat wala da ngay daw mu ne ma déedéet daw ma mais damay ñëwaat mais dama ko xëy noonu parce que ñi ma nekkal fii ñëpp xam nañ ne man yor naa jabar bu bees kon war a am fu may fanaan nga yendoo foofu laay fanaan waxee xool de
yor naa jabar bu bees fi lay fanaan mais takk jabar bu bees te amuñu fuñu fanaan. non waxuma loolu doo ko jox mu kii doo ko jox mu toog. mais xoolal jigéen ñi ak seen yaay ak seen papa yi ñoo war a bàyyi di bazar de seen doom yi. wuyu ma xam nga wax ji jeexul de. histoire bi jeexul de. déedéet kay. jeexul jeex na. day noonu may takk na ko. waaw du takk na ko. waaw histoire ba jeex na. deuxième partie bi suba wala léegi. non déglu. bon ñu jox ko léegi may ma ci. doxalal. ne ko waa danga ma koy luyeel ba pare. courtier bi ne ko waa am naa néeg 20 000 mais ñaari weeru avance. mu ne ma àndal ak moom ñu ànd ma dem xool néeg bi. boobu ba léegi consommé gul mariage. boobu ba tey consommé gul mariage. ñu dem xool néeg bi bi ñu xoolee néeg bi ku ma ne courtier bi baax na courtier bi ñëwaat ànd ak man ba ci moom mu ne ko ne affaire xal soxna si nee na baax na mu yëkkati 50 000 teg ko ci loxo courtier bi 10 000 francs bi courtier bee ko moom 40 000 yi borom néeg bee ko moom ñu jël néeg bi. léegi nag mu ne ma jour bi ñu jëlee néeg mu ne ma soo amee sax sa basa nga dem la fa wala sa matelas bi ngay fanaan seen saal ma ne ko suñu kër benn bagage du ma ko fi jële di ko yóbbu foofu parce que bagage yi fi nekk yëpp man maa liggéey jënd ko kon samay bagage du ma ko fi jël soo bëggee néeg boo fanaane ak jabar da ngay jënd bagage nga def mu ne waa mais en tout cas daal lu ma la mën a wax mooy kut ko kut lundi wala mardi il faut que damay fanaan ak yow après nag foofu laa ne ko mu ne ma waa ma ne ko waa baax na mu ñibbi ma ni wax dëgg yàlla wax ju egg moom dafa ko moom kut ko kut nag moom ay jeexal na ay wax kut ko kut ça veut dire que ni su la neexee wala su la naxade yëpp dinañ fanaan kon luy xew war na war a mën a xew ci mardi wala mercredi kon il faut que ma jóg ci laa man tam ma jógaat fu ma jóg dem na si 7 personnes fu ma dem ñu ne affaire bi dil la ku jigéen moo ko lalandoog moom kii boo fanaanoog moom pare na ci yow dootoo ko tegati ak ay bët. kon sa xarit boobu ba la fa yóbbu moo la jaay. waaw sama dëkkandoo la sama xarit la ndaxte wax dëgg yàlla bokk nañu lu nekk ci àdduna dëgg bokk nañu lu ne te jàmm rek lañu mës a seq rek mosuñoo jote dara ñu ne kooku moo lal affaire bi yëpp affaire bi daal dil la sëriñ bi takk bi yëpp dil la am na lu mu soxla bu ko amee jeex na. te yow mosoo woon sëy. man mosoon naa sëy ba am si benn doom bu góor bu am 8 ans mais boobu ba tey maa ngi toog bi may safal ay sangat daf ma wax ne ma pour jëkkër ma ne ko man jëkkër sax wax dëgg yàlla baax na trop mais du pour le moment man li ma gën a ñor mooy ma am lu ma jàpp am lu ma liggéey comme ça boo amee jëkkër di nga mën a am loo xam ne di nga ko mën a yoral sa bopp doo basé wu yëpp ci jëkkër. noo leen mujjee. léegi nag ni ñu mujjee mooy jour boobu bi ma demee si ñaari nit am na benn koo xamante ne daf ma ni lii boo ko ñëwee boo ko taalee su waxulee boo ñëwee ma delloowaat la sa xaalis bi mu ñëwee ay 19h ma taal affaire boobu mu commencé nekk foofu man sama digganteeg yow yàlla moo ko dogal su fekkee def naa ci ñëwoon seen néeg suñu biir néeg sama yaay ngi toog maa ngi toog suñu saal mu ne ma su fekkee def naa ci dara ni naa defuma si dara yàlla tudd kii kaa mais diw nag muy xale bu mu ne tudd turu xale bu jigéen bi mu ne ma kooku baaxul parce que ku mu àndal da lay ma ne ko mu ne waa sama digganteeg yow nag loo si nam rek ma fekk si la ma ne ko lu tax nga wax loolu man ba nga ñëwee ba tey neew ma la lii waxuma la dara daal jàmm rek moo xew lu xew ma ne ko jàmm ndax fi nga demoon tey boo xëyee da nga fay demaat ma ne ko waa bu soobee yàlla ban heure ngay génn ma ne ko xaw ma ko kañ ngay ñëw ma ne ko xaw ma ko en tout cas su ma yeewoo dinaa fa xëy dem léegi bi ma xëyee man tam ma delluwaat fa kooku fekk dafa ma laajoon 10 000 jours boobu yóbbuwuma ko ci alxamis ci ajjuma bi laa xëy yóbbu 10 000 jox ko mu am lu ma defal ma yóbbu mu ne ma soo demee na nga ko sangoo balaa muy ñëw bi ma demee tollu station yëmbal sëriñ bi mu ngi dëkk kër naka la tudd benn braak mais bi ma egsee station yëmbal dama ko gis station yëmbal man aussi woowu ma ko ma jël kalandoo dem ñibbi suñu kër ma ñibbi suñu kër woo ko téléphone ne ko ndax danga may seet mu ne ma waa ma ne ko man maay suñu kër mu fekk si ma suñu kër mu nekk jour vendredi heure juma mu ñëw toog ma ne ko lenn rek laa bëgg sama sëy ak yow imam moo ko takkoon ni ñu ànd si imam mu jox la kaamil jox la nga sangu farata ndax xaw ma ndax am nga sobe wala déet mu jox la kaamil nga jàpp ba set teg ci sa loxo waat na yow binduloo def ci man lu tax ma war a mën a sëy ak yow mu ne ma jaru ko sa yaaya ngi nii yaa ngi nii wax ma boo bëggee ma jéggal la nga dem ma dem na sedd guy ba mel ni glace bu ko kenn yëg ma ne ko déedéet du yombee noonu nañ dem ba ca imam bi imam saaxo buñ demee si moom ma wax nga def lii bu la joxee kaamil nga boo waatee rek man dinaa continuer sëy ak yow waaye bu fekkee am nga loo ma def duma la ko baal ba ilaa yow mi diini parce que benn yow sama yaay jii toog sax yaa ko mag mu ne ma jaru ko sama yaay wax ne ma Kiné bàyyil noonu jaru ko léegi nag après mu ne ma jégal naa la mu dem mais depuis bi mu ma waxee jégal naa la ba dem ba tey amul man benn buntu bu may fëgg si àdduna bu mu ubbeeku loolu de février la woon ba fi may wax ak yow ni tey weer bii nii am na ñetti nit yoo xamante ne ñaar ñi ay tubaab lañ kenn ki naar lañ fii place de l'indépendance wax ma ak waxul liggéey ba teg ba ñu wax ma liñ may fay ba teg ak jour yi may liggéey si ba teg
ba dara desul lu dul ma xëy si altine bi ma waree xëy si ci dimanche ba laa génn dajeeg moom te février ba tey gisuma ko ma dajeeg moom bi ñu dajewee mu tudd sama tur tudd sama sant nuyu ma man tam faale ma ko ma jàll dem suñu kër ma xëy altine xëy dem suba teel 5 heures du matin 7 heures fekk na ma place de l'indépendance ñooñu ñu ne ma delluwaatal dinañ la woo. semaine passée aussi tamit delluwaat naa si ñaari poste yoo xam ne fi ma toog laay toog ñu téléphone am sama numéro diw ma ne waaw ñu ne ma suba nga war a commencer xëy si mais la même chose aussi su ma waree xëy si benn bi fajar gi ngoon gi laa ko gis ci dimanche bi ci des lundi matin laa ko gis beneen bi ci des talaata ci ngoon laa ko gis ba set altine ma war a te àllarba ma war a commencer. heure bu la diggee liggéey suñu nee suba gi suñu nee heure bu la diggee liggéey suñu nee suba la. tey bu ma génnee tey si ngoon fu ma jaar dinaa dajeeg moom te man fi ma dëkk ak moom fi mu dëkk soriantoon nekkul sax bay xaaju bay nekk benn su fekkee gisuma ko ci veille bi le lendemain bu même bu dee 5 heures du matin laa génn sax damay dajeeg moom. te soo xëyee doo am. te bu ma demee dinaa dem ba fi ñu ma wax mais bu may demee ñu ne ma delluwaatal dañ lay woo. loolu daal jaaxal dootuma woo mu jaaxal ma demaat seet du xoolaat ñu ne ma mooy kale te buñ ma kalewee bu kalewee man. ñooñu ngay dem ñaan la mooy kalek mooy bloqué waa ñoom mënuñu koo dindi. kay ñu ngi jox xanaa mënuñu koo décaler. kay bu ñu décalé mooy waral ñu wooma liggéey mais bu ñu décalé saa yu ñu décalé moom day calé parce que moom loolu mooy métier. kon daal il faut nga am ko mën a décaler. man daal dama bëgg koo xamante ne mën na ma see dimbali dëgg-dëgg ba mu mën maa may jàmm ma continuer waat sama liggéey parce que man soutien de famille la